billahi mina seytaani rajim auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla ak yonent bi julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant samay waajur bu baax a baax di nuyu kilifa diine ak kilifa aada ak fu waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te kum jàmmal moo am jàmm yàlla nañu yàlla jàmmal wàcce jàmm ci suñu réew wàcce ko ci bitim réew di ñaan ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla génne bañ delluwaat ci seen njaboot ci kàttanu yàlla ñu am mbégte ak contentement bu rëy nag ñëw fii ci suñu média fas yéene fee waxtaane li nga xam ne moo xew tey ci biir kër yi ci mbedd yi ci ruq yi ci ruq-ruqaat yi muy jikko parce que defe naa ne instant fi mu toll nii yar bi des na jikko yi des na jot na yaay yi defaraat toogaay yi bu baax a baax a baax a baax ma am mbégte nag jàkkaarloog sama yaay ji di Maman Africa di ñaan yàlla yàggal ko ci suñu kanam ndax jotaay boo gis mag da caa baax lépp loo xam ne nag dañ koy wax ci suñ média TV di ñaan nag télé bi nga xamante ne bii moo mujjee juddu waaye defe naa ne day dem ndax nee nañ bëri go ci mbartal buux mu dem kon suñ média TV day dem di nuyu suñu borom kër gi di Ndeye Faye ndax moom nee naa ndey ji seex la njaaxaanaay lay tëddee ñu ngi koy ñaanal Faye Biram Penda Waagaan lu mu dund doyut macha allah suñu média nag ñu ñëw fi nag indi leen émission bi nga xamante ne bii mooy wat gaal ak yëgoo ndax wat gaal ak yëgoo nag boo ko déggee lépp loo xam ne da nga koy def da nga ko war a yëgoo waxtaane ko takk ko ba mu nekk say ñu génne ko teg ko ku ne indi sa xalaat moo tax lépp lu ñuy def dañ koy yëgoo yaay maa ngi lay nuyu. asubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yal na yàlla defal jàmm may ñu fan gu dëgg wér. amiin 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 ñu commencé ba yeggale siir ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. di la nuyu bu baax a baax di la delloo njukkal di la delloo sa yéeguwaay sama doom préféré Fatou Ndiaye. di nuyu Mbaye Faty Faye di ko ñaanal jàmm fan gu dëgg wér. di nuyu Sénégal gépp mag ak ndaw góor ak jigéen bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum bu ñu juum sax dem dul matal di nuyu Ndeye Faye. macha allah waaw borom sunu média directrice bi nga xam ne tubaarkàlla macha allah daa boole mbul ak làmbaay yore te kenn merul. waaw di sama doom bëgg ma loolu teg ma place maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm di nuyu nag ñëpp nag waaw képp ku bokk ci sunu média rek maa ngi lay nuyu mënumaa lim su ma limee damay juum kon boog foofu laay teg sama baaram ci nuyu. macha allah macha allah waaw ñu ñëw ci suñu papa Mbaye maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi lay fay nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم jërëjëf borom Touba jërë am maam Cheikh Ramou Fall barkeb Serigne Fall Mbacké barkeb Cheikh Marouba Gueye barkeb Cheikh Mbaye Faty Gueye ñuy sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di dellu santaat bu baax soxna Ndeye Faye mi nga xamante ne moom la yàlla dimbali ci ndimbal ak yàlla ak yonent bi mu am xel mu rafet mii nga xamante ne lan fexe ba indi ci jamono ji mu waree nag mu indi lan sunu média ñëw pour lan waaye muccal nit ñi ci lépp luy safaan waaye mosal nit ñi ci lépp luy xéewal kon loog moo tax mu bëgg leen a màccal muy lan jox leen xel mu rafet moo xamante ne ku ci nekk boo am xesee am xel mu rafet mooy xam la nga war a xam ci lu baax nga di ko def mën a tamit moytu bépp safaan kon looloo tax suñu média jóg kon di nuyu bu baax Maman Africa mi nga xamante ne moo ma booleeg moom ndax ma xam Ndeye Faye mu baax mu gorami waaye it di nuyu bu baax a baax sama jarbaat Ndeye Ndiaye Fatou Ndiaye bu baax a baax ak mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi nekk sunu média ak téléspectateurs yi ak téléspectatrices yu sunu média parce que ñoom it duñ leen fàtte parce que dañ ci jàpp dañ cee bokk kon foofu la ñuy delloo rek alhamdulilah ba nga ñu dellu siwaat bismillah macha allah papa wax ji rafet na waa papa na tey dañoo ñëw ci benn débat bu am solo muy jikko léegi su ma la doon laaj jikkooy tey ak jikkooy démb ban différence la am ndax yaay yi dañoo yaratul wala yaay yi dañoo ragal seeni doom wala nu mu demee noonu ba léegi ba tax jikkooy démb yi ak yu tey daal wuute lool papa. waaw loolu nag mu mel ni li xew démb ak tey wuute. parce que wuute faaw mu am. parce que yàlla moo ne maa leen bind wuutale leen. waaye nag am lu xel yi dem am lu xel yi waroon a dem
xel yi dem fu ñu warul woon a dem te démb xel ya demoon fa ñu war a dem ndax nit ñi dañoo xamoon la ñu war a xam te mooy tey jii lii tax may wax soxna Ndeye Faye indi suñu média pour delloo si démb pour xamalaat nit ñi ku nekk sa toogaay fan la macha allah mag ñi xam fi nu ni ñu war a toogee ndaw ñi xam ni ñu war a toogee kilifa yi xam ni ñu war a toogee jigéen ñi xam ni ñu war a toogee waaye ndaw ñi xam ni ñu war a toogee te loolu démb loolu moo amoon li nga wax léegi ci tàmbali bi ne wat gaale gi yëgoo mag ñee ko njëkk a wax ni yanu kan xëddeen dañuy yëgoo ndax mu woyof ci ñëpp du jeng jëm fenn lépp day jugandoo bu ñuy tegandoo loolu la woon jamono moom noonu la demoon ndax mag ñi dañ daan dégloo fa yàlla y waxe ñu xame fa ndax lépp dañ ko doon dégloo ni suñ borom di waxee tax mu indi ñu jox nu waxtu yu juróom boo demee ci jàkk mbaa nga fekk mbooloo muy julli léegi jàppeel ni borom kër ak borom kër ak njabootam ilimaan ja tey jii seet jàppal ni mooy borom kër ga bilaal ba mooy ndey ja ndey do njaboot bi kon di soxna si borom kër ga waaye maamu yi topp ci ginnaaw nag ñooñu ñooy njaboot gi kon boo xoolee bu ilimaan kàbbaree bilaal bi daal di kàbbar ni moom kon maamu yoo duñ jaaxle waaye tey jii da ngay gis borom kër wax soxna sa weddi kon loolu du jaaxle njaboot ga te loolu nag moo waral dëkk bi jaxasoo ndax njaboot dañuy jaaxle bu nu génnee nag ku leen këf yóbbu day yomb waaye su fekkoonte ne bu benn baat day am ci kër bu kilifa borom kër waxee soxnaam àddu ci loolu nangu ca bu njaboot di taxawee doon jaaxle bu loolu nag tey jii mag ñi démb noonu la daan doxale benn baat ci kër dañ daan wax sax bu ñu rendee ginaaru kër kan mooy ma xale du laal baat ba dama ne ginaar buñ ko rendee ci kër togg ko xale du laal baatu ginaar ñu ne ku ko moom ñu ne borom kër soxna su moom la koy dencal yooyu yëpp nag wax la ak waxin déggin la daan laaj jëf la jëfin waaye gisin la daan laaj yooyu yëpp dañ ko daan waxtaani ci biir kër waaye ak nañ ko war a waxe xale fa ñu war a toog fa lañ daan tooge mag ña fa ñu war a nekk lañ daan nekke waaye nag ku ci nekk kay war a wax ak yow mag ñi waxoon nañ ko ni kat tegale bu jubee ba jiitoo moo tax nag taaw lañ daan yar te taaw kër gi kat ma nga tàmbalee ca ndey ja ndey dañ koy yar ci kër ga mu jógee ñëw ba sëy waaye bu sëy nag nañ ko yor ndey bu ñëwee ci jigéen bu ñëwee ci kër sëy nañ ko yor kon loolu responsabilité góor la ki nga xamante ne li ñuy wax rijaalun xawwaamuuna alaa nisaa góor buñ ko joxee soxna na ko yor yiir ko yërëm ko di ko tegte moom tamit mu am mën a am muñu li nga xamante ne parce que récompensement la parce que sëy dafa metti neexul sëy dafa jafe neexul yombul waaye nag suñ la dee dimbali yiir la yërëm la di la tegte yaakaar naa ni booleeg di la xelal ak xalaatal kon di nga mën a dox ba mën a yow it tette sag njaboot ci li ngay tetteew macha allah papa tegal foofu sa baaram ma ñëw ndax olof da daan wax naan boo amee jabar yàq ko boo amee doom yar ko ba xam sa soxna boo ko yàqee fu mu dem du fa toog waaye doom boo ko yaree fu mu dem dina fa toog sama yaay ma ñëw ci yow parce que damay dégg olof di wax naan njabootu léegi njabootu kanaara lañ te pourtant suñu maam yi nga xam ne ñoom ñoo yar suñu yaay dañ leen a yar ci yoon yar leen ci diine yar leen ci saraatal mustaqim bu njëkk da nga daan ñëw ci kër ba dem doo gis xale yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi bu njëkkaan jigéen da daan rusa siggi di la xool te léegi xale yi dañoo woo bët léegi lan moo tax kon ñu naan njabootu léegi njabootu kanaara Fatou jërëjëf kontaan naa ci question bi man nag fa may waxee fa may tàmbalee mooy ñett rek la nee naa la mbir mi ñett la daw la ak dox ak waaxu ña doon daw àgg nañu barki démb ña doon waaxu démb ña doon dox tey la ñu agsi dañ ne yaay mbii ci bàyyi mbii ci doomu juróom bi cantaan macha allah ma ñëw de yaay tuut bàyyi tuut doomu juróom tutaan fukki fu màgg rek dëbb sa dëbb ñu ndey doom day dem da caa baax ndax dañ ne bu koy nàmpal da koy xool kër yi rëb na kër yi jaxasoo na ci lan mooy yaruk mbedd mi da ngay yar sa doom ci biir kër melal ko na la neex ak na nga bëggee mu génn di wut xarit ca mbedd ma xarit ba ne ko ma doon yow te ma doon jox dara xale ba changé doxalin ñëw ca kër ga da doxale neneen te loolu toujours tubaarkàlla macha allah boo yare sa doom téye ko réglé ko
awale ko fa nga ko war a awale muy lay xool yow mii di ndeyam nga doon xaritam di waxtandoom àndandoom xëy na du sori bay jël jikko ju bon ca benn man sama waa kër ñooy samay xarit ma toog fa la ñuy toog kooku moom yàlla may na ma chance waaye jamono ji ñu toll jamono yàqu na Fatou jamono tas na ndax jikko yee yàqu kenn xamatul foo jëm kenn xamatul na ngay waxe kenn xamatul na ngay doxe kenn xamatul na ngay jëfe ndax nit nag buy dem ba dem te xamatoo fa nga jëm da ngay wëlbatu fa nga jóge woon ndey sonn nañu bàyyi sonn nañu yar nañu ba bëgg a dee waaye ku yaru si biir kay génn sa morom yàq la ci mbedd mi li ci mbedd mi ku ne gis na ko colin yi tubaarkalla macha allah yanu si yàlla musa musa sunu njaboot jëfin yi jëf yu ñaaw yi xale yu góor yaa ngi ci mbedd yi waaw di tox lu bon di naan lu bon agressé def loo xam ne du noonu te seeni day yee ci kër gàncax ko toog jàpp seen jàmbur. dinañ teel a tëdd dinañ teel a yeewu te duñ def dara lu bon kon nag ku xool ci ndey. ndey ju baax bu la ko yàlla mayee xoolal ci moom baay bu baax bu la ko yàlla mayee royal ci moom boo dee góor soo bëggee mat ëllëg. nit yaay boo xam ni ku la tudd ñu ne diw de. alhamdulilah yaay waajur moo baax. jamono ji li ci nekk doy na waar ndey demal ba ci kanam. macha allah sama yaay wax ji rafet na nee nañ ndey liggéeyu ndey dina feeñ ci milieu. di nga gis ndey joo xam ne day liggéey ba sonn doom ja ñëw jaar ci weneen yoon. te pourtant ndeyam liggéey na nag. sama maam ji nag mbisaan kuli njonge njaay démb na bu xaar yàlla paate mi ci néegi maa yaay sama maam da daan wax naan góor boo demee ba war a denc soxna na nga aawaloo ki nga xam ne mooy sa yaay. kon yaay ji nga xam ne moom lañ war a xool jikkoom ba mu doy leen ñu aawaloo ko. kon yaay joo jikko ju baax la yor jikko ju rafet la yor papa. waaw mu mel ni loolu. mooy xel ak xalaat bu rafet. di war a nekk ci nit. nit dafa war a xool ci ñi ko meññ. parce que loolu mooy référence. nit boo xoolee ñi la meññ noo war a mel xam war nga koo xam. macha allah. war ngaa xam sa melukaan ndax ñu ne ndey baax baay baax kon lan moo ci war. doom bu juddu gëneel lay doon. dëgg la. ndax taax moo fi gis. am tax la ñu teg ko ci kawam tax. ndax boo ko xoolee ci étage yi. kër la rek ñu jël kër teg ci kawam. kon looloo tax nag mu doon këru kaw. kon tey jii ku sa ndey baax sa baay baax boo ñëwee da ngay romb baax ngëneel ngay doon. dëgg la. waaw ndax bu ñu tegalee rek mu jëm kaw. kon nag doom yi tey war nañoo am 1000 chance. waaye nag kon loolee li koy indi nag li ñuy dimbali mooy ndey ak baay. ndey ak baay ku ci ne xam sa wàll. baay xam ni man kat maay kan ki nga xam ne du ma bàyyi kenn. du ma bàyyi kenn loolu nag wax la waxin la déggin lay laaj. dëgg la. waaye man maay ki aji bay. bayal sama njaboot. loo xam ne ay tool yoo xamante ne bu ñu ñëwee fekk fi meññeef. mën cee jariñu. kon loolu naka la ko bàyyi defe mooy yor seen ndey. yiir ko yërëm ko daal di koy dimbali. parce que jigéen dañ koy dimbali ci sëy. waaye nag bu boobaa moom timit bu amee ndimbal rek. mën laa muñal. parce que bala muy neex jigéen li ko war muy muñ. te muñ nag dañ ne juróomi miim la ndax lan juróomi muñ a am mooy muñ ci boppam moom jigéen ji ba du def lu ñaaw du def lu ko warul. muy benn muñ. ñaareelu muñ ji mu muñal borom këram ak i mbokkam. ba lépp luñ ko def lu dul noonu mu jàppe ni juumte la. parce que nit ku nekk lu baax rek la bëgg ndax lu tax jigéen war a xalaate noonu mais ki bàyyi ñëpp bàyyi fépp bàyyi kër yëpp ñëw ci sa kër bàyyi jigéen ñëpp daal di lay jël. ay mbokkam àddu ci ànd ci kon yaakaar naa ne bis buñ la defee lu la war ta def jàppal ni juumte la yow kon loolu dina yomb muñ kon nag loolee da nga leen di muñal ba luñ la def nga jàppe ko juumte daal di leen di muñal ba doo fayantoog ñoom loo xamante ne bu ëllëgee buñ la xoolee. daal di lay jëppi ne suñu yëgoon day duñ la jël kon ñaareelu muñ a ngoog. ñetteel bu muy muñ benn bi muñ la ak mooñ. muy ñetteelu miim bi. mooñ bi nag mooy di def la war ci kër gi. la war jigéen ci kër gi ak dëkk bi mu di ko def. waaye ñeenteelu miim bi nag mooy nga boole ci muñ di ko defee muñ maanaam di ko defee cœur ouvert. di ko defee mbégte doo ko defee cay sañca bañ doo ci wane mukk ne lii may def kat neexuma bëgguma koo def dama koy def malgré
muy ñeenteelu miim juróomeelu miim bi nag mooy nga muccal leen ci sa làmmiñ muccal leen ci say loxol doo jëf dara lu leen di lor doo dox ci lu leen di lor waaye doo wax lu leen di lor doo ko dox doo ko wax doo ko jëf kon da nga muccal nga leen muy juróomi miim bi kon loolee nag moo waral juróomi waxtu julli yi loolu la ñuy jàngal ndax inna salaata tanha anil fasa wal munkar suñ borom ne julli mooy teemu bon te lu bonul baax julli mooy teemu ñaaw lu ñaawul rafet kon baax ak rafet la ñu sant ci fépp fu ñu nekk kon loolu tamit moo war góor juróom rek muy ñetti deel ak ñaari waaw ci njabootam tàmbalee ko ci soxnaama ak ku ko yàlla booleel ñetti deel yi ñaari waaw yi benn bi mooy dëkkal dëkkoo dundal wodd ak wommat dafa lay dëkkal fi mu dëkkoo la mooy nekk ak yéen ba dulee di leen wéttali moom baay bi ba noppi nag di leen dundal ci li muy dund di leen wodd ci li muy wodd waaye di leen wommat ca la muy wommat kon moo tax loolu la l'islam bëgg loolu la mag ñi daan doxi moo tax doxi nu démb wu te tey jii loolu manqué fi macha allah papa macha allah wax ji rafet na te tegu na ci yoon ma ñëw ci sama yaay léegi sama yaay man su ma doon laaj parce que léegi da ngay dugg ci kër yu bëri borom kër ga ci boppam jigéen ja mooy doon kilifa kër ga léegi jigéen jooju doon kilifa kër ga sa doom génn na ñëw am lu mu la jox doo ko laaj fu mu ko jëlee génn na dem lam sol kii doo ko laaj li nga sol lu mu doon ndax xaalis comme lay jox est-ce que du loolu moo tax léegi maanaam jikko yi changé. waaw dëgg la Fatou ndax kilifa amatul léegi. te sa bàjjan daana ko wax bi nam saa suñu doomu nga ca seeseen naan kilifa tuddul kilifa ki fiy faj la tudd. macha allah kon nag boo amul bu kër amatul kilifa amatul baat kër ga dootul aw yoon. te li nga wax dëgg la kilifa amatul. ndax góor ñu bari danoo def seen responsabilité léegi. jigéen ñi ñooy gérer ñooy joxe dépense ñooy jënd ceeb ñooy jënd dégg ñooy def lépp te loolu góor goo ko tàmmal def la ko moom it day sàndeem fu mu yem. dina am kersa goo xam ne dina ragal a wax sa doom bu ñëwee indi la ñaari junni doo ko laaj foo ko jëlee. doo ko def dara ay sama doom di jërëjëf yàlla nga gudd fa ay waaye yàlla na ko yàlla barkeel. waaye léegi yow lay barkeel lan la fu mu ko jëlee. doo ko laaj ba pare. ndey ja ñemewu la wax baay ba ñemewu la wax. ndax bu ndey waxee nga ni ko téye bu dee benn nga ni ko téeméeri juróom fukk. baay ba wax nga bu dee benn nga ni ko téeméeri juróom fukk waaye léegi fan lay yàtti amee xale ci boppam ñoo déggal tur njaboot ñoo waajur yi xale yi léegi ñoo ber seen saawnu bopp ñoo aw seen yoonu bopp te loolu dañ cee war a wax il est temps lu jot na ndax xale yi ñooy sunuy or ñooy sunuy jamaa ñooy sunuy wurus ñooy sunuy ngalam ñooñu war a jàppale ëllëg kon nag ñun ni ndey wax nañu ba bëgg a dee wax nañu guddi wax nañu bëccëg xale yi ku ci nekk rek da nga yor sa bopp boo xam ne kenn xamul lan moo ci nekk ku ci nekk sa xelum bopp ngay demee sa xalaatu bopp doy dara bañ na ko ba de bu dañuy wax léegi boo waxee démb sax ñu rey na déggal li muy wax ñoom daal jël nañu démb teg ne tey lañu xool ak te xamuñu tey bu tey jotee ëllëg lu muy doon moo taxoon sax may la daw laak dox ak waaxu waaw mooy affaire bi mooy loolu démb la rek ak tey ak suba kon nag te suba du ëllëg du añ du reer mais lu mat a sëdd la dama bëgg xale yi am yar ak teggin delloowaat moom ca mboy boy delloowaat ci seeni tànki waajur jébbalu raam def lu baax wax lu baax ndax maajur yi dañ leen di gunge rek dañ leen gunge rek bu suñu àpp jotee yàlla na yéex dañuy dem bàyyi leen bu fekkee nag yar nañ leen ñu jël yar ba teg ne demee seen i fi bopp su ëllëgee duñ wax da naan ndey jaag baay ba te ndey jaag baay ba def nañu seen kéemtalaay kattan wax nañu ba sonn waaw léegi xale yi man dama waaru ci xale yi xaw ma lan la waaw ndax daal yenn yi daal damay xool mu yàgg ba xam lan la may nuru waaw yari doy na waar daal yi yare te ndey yar nañu bàyyi yar nañu léegi nag lan la luñuy def wax nañu man dinañu wax aw leen yoon def leen lu baax wax leen lu baax na loolu mooy waat nit ku yiw waaw nit ku yiw na ko naan defal lu baax waxal lu baax royal lu baax doxal lu baax su defee yàlla xam ne bu defule nga xëppi sa bët di ko xool ndax léegi ñun danoo kilifa yi danoo maar sax léegi da ngay jàkkaarloog sa doom muy da nga jàkk ñii di ko xool dama wax la lu am solo loo xam ne mi ngi raam te naan lii raam ci ñag bi la jëm di gis xale bu ndaw seen classe yi am benn doom xale ba doy waar boo xam ne lu ne mu koy def su ko dóoree sax mu fay muy reena ay man kii te loolu mooy indi ëllëg lu nan ci bàyyi xel kon nag ku am benn yaral balaa ba ñaareel ba dikk waaw jamono juñ toll nan yar xale yi nanu yaraat xale yi nanu jekkal ak toogin yi ñun ñi ndey luñ mën ñu ngi koy def dinañ jéem de waaye nag
doy na waar àndandoo yu bon yi nañ ko moytu. ndax ñoom it lu jig njaaga ñooy jaar. macha allah sama yaay wax ji rafet na nee nañ ko yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn yow lay njëkk a daan maa la wax loolu wér na ndey liggéey nañ ba dee waaye fi mu toll nii gone yi ñoo dëgër bopp ñoo wow bët lu leen neex la ñuy def lu leen neex la ñuy wax papa sa kàddu gu mujj ak looy tàggoo. waaw mu mel ni santaat yàlla julli ci yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di digalaat bu baax soxna yi sëy sëy ñett la seey ak seeti ak serlu ku serlu sooy ku serlu ji ku seeti sooy ku serlu seroot waaye ku seey saf te ku saf nag mi ngi mel ni suukar ba mu tukkee kër ndox ñibbi si di ko nettali mbokkam yëggut ñu ne ko yëggoo ndax boo yeggoon seey fa maa la wax loolu te suukar bu seeyee ci kaasum ndox ko ñam doo ko laajte suukar bu seeyee ci kaasum café kenn dootu ko laajte ñëw naa sama ngan ga mu ngoog waaw ngan nga yeggoo kon nag jigéen ñi li ma leen di digal mooy nanu seey ca sëy ba kenn du ñëw di leen laajte ci kër gi ku ñëw xam ni ña nga fa ndax lalal te war yëpp bu ñëwee dañuy xam ni def na ko ba mu mat sëkk su génnoon dem marché sax boo ñëwee xam ni kii sëy a ngi fi ndax bale na laata moo génn raxas na defar na waañam defar na ay néegam nga xam ni kat diwa ngi fi ndax moo fi def lii ba noppi dem ut marché ñëw ngir yeggale la mu war a def waaye nag gis nga sëy neexul dafa métti torop sëy neexul dafa naqadi sëy neexul dafa sonle waaye ndax juróom la ñuy sëy nag bànneex naqar métit coono ak xéewal ay mujjee ñëw mooy bu njaboot gi màggee ba tekki fekk nag nga def ñeent yi la ca war bu njëkk bi mooy bànneex ndax sëy tàmbali ga neex na lool waaye lu cay topp naqar lu cay topp coono lu cay topp métit waaye mag ñi wax nañu nuñ koy dunde loolee nag ku leen ko wax dan naan la bànneex baa la bokk baa la bànneex boo am ci sëy bokk ko ak ñëpp naqar woo ci am nangu ko ba mel ni dara naqariwul coono boo ci am ñeme ko ba mel ni sonnoo ci dara mitit woo ci am muñ ko ba mu mel ni dara mitti wala ci kër gi bu njaboot gi màggee xéewal dikk xéewal nag ñu ne xaaf la xamle xaaf la waaw kon bànneex bokk la mitit muñ la coono da nga koy ñeme naqar nga nangu ko kon bu xéewal ji ñëwee it ñu ne xamle ko xamalal njaboot gi fii laa jaar ba tax ngeen am lii ba ñoom duñ ko yor di wane rëy rëylu di suñu rombee mag duñ ko respecté suñu rombee mag duñ ko jox cëram suñu rombee mag duñ ko nuyu waaye suñu rombee mag dañuy mel ni ku yorut amut xamut xeluwul daal di ne man kat ndaw dong laa ñii samay ndey lanu ñii samay maam lanu ñii samay baay lanu jàppe leen ca baay ba ci kër ga jàppe leen na ndey ji ci kër ga jàppe leen ne maam ji ci kër ga jàppe leen ne mag ji ci kër ga koo ci romb jox ko cëram mu ñaanal la da ngay yokk waaye doo wàññi dëgg la kon nag loolu it ma ciy bàyyi xel yi xale yi bu baax a baax ak jigéen ñi ci kër ñi di sëy nañu wekk seen borom kër yi te bañ a toog ak seen njaboot di wàccee seen daraja yi borom kër su leen waxee benn ñu ne ko fukk su njaboot gi suñ toogee njaboot gi naan sa baay defu fi dara sa baay man sama sonn ci sëy bi yooyu ku koy wax ci sa kanamu njaboot na la wér ni yaa ngi tasaare sa njaboot yaa ngi leen di sànq parce que duñu respecté seen baay te ku respecté wul sa baay kat soo génnee kenn du la respecté duñ la jox sa cër xam nga nun lay def dañ lay nax ba yàqte la nga daal di torox jaaxle doo xam foo jëm yàlla nañu yàlla musal ci ni te loolu li koy joxe rek mooy jigéen ñi xeeb seen borom kër bu ñu waxee benn ñu ne fukk wëlbatiku nag di toog ci seen kanu njaboot di wax naka su dul noonu seen borom kër naan seen i doom seen bàyyi defu fi dara man dama fay toog rek ngir yàlla waaye fi mu ne nii dara bàyyiwuma fi lu dul yàlla seen bàyyi defu lu ma dara loolee nag dina tax ay doom di respecté bàyyi te bàyyi kat mooy lépp de bàyyi mooy barrage wax nga ko dëgg la bàyyi mooy barrage nag mooy ñag ci tool mooy tee ñu mën caa ñaaj ba def ca luñ te wër te def waaye tool bu amee ñag rek kenn du ca mën a njaaj ku jëw ca bunt ba ngay jaar te ku jaar ca bunt bu borom buntu tijjulu la doo dugg kon nag loolu la ñuy tàggatoo ci tàggatoo bu dul dëpp nag di santaat yàlla di julli ci yonent bi di la sant bu baax a baax a baax di sant Mama Africa mboolem suñu caméraman yi ñu ngi leen di sant leen waaw ndax gis nañ seen taxawaay ci suñu média ndax suñu média moom li ko indi rek man nee naa dafa ñëw pour muccal nit ñi mosal leen muccal leen ci lépp luy safaan waaye mosal leen ci lépp luy xéewal ba yoo xamante ne bu dul dagg la
adduna ak fu alaxira ba fu nu mën a nekk rek di xéewlu muy ay teraanga ak tedd tey bañ ter la yàlla nañ ci yàlla dolli sutura ak ndimbal ba nu am ko muy daaw am ko ci réew mi waaye am ko ci bitim réew adduna bi yëpp am ko yàlla na ko yàlla def nag jaay na bi soxna ñu ngi sant bu baax soxna Ndeye Fatou ko ñaanal yàlla may ko ay matuwaay yu mu mën a matale yi mu tàmbali mu mat sëkk yàlla may ko jumtukaay yu ko mën a jubal ba dara du ci dëng ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke weeru tedd wi ñu dugg muy weeru gàmm bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf papa jërëjëf wax ji rafet na jigéen bu matoon duñ ko muur guddi yóbbu ko borom këram mata di moo tax ñu xaar ba guddi muur ko yóbbu ko borom këram sama yaay waaw kàddu bu mu jëg looy tàggoo waaw ma ne damay santaat yàlla rek julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw di sant sama borom kër moom laa waroon a jiital waaye xel day fakk di ko ñaanal Alaaji Aliou Ngom ndax bu du woon ak moom du ma def yëpp moo ma bàyyi may def fu ma neex ma dem di ko ñaanal yal na yàlla guddal fanam bàyyi ko ci kanam njaboot ndax wax dëgg yàlla góor gu baax la yal na ko yàlla defal jàmm amiin di ñaanal Mbaye Faty bu baax a baax a baax di ñaanal jàmm yow yal na yàlla yàggal sa taxawaay amiin waaw di nuyu waa États-Unis d'Amérique waa New York maa ngi leen nuyu su ma nee le président Macky Cap 2024 daanaka tudd naa ñëpp mais dinaa ci seppi ñetti nit wax ci Fama Kébé coordonnatrice bi ñëw ci Mama Assou Kankan Diallo jéeri tukuloo ay racine ñëw ci nag Fat Sarr waalo bi duggul waa ndax jaam ñu bari li tax ma jël ñett ñooñu wax leen mooy danoo bokk fu nu bokk jëmukaay nekk le président Macky Cap 2024 di fa def lu baax di wax lu baax ñoom it ñu xam lu baax lii ñu wax fii ñoom ñii ufu nañu seeni njaboot ku cay ndaw ufu nga ci sa penkum ndey def nga lu baax wax nga lu baax nekk nag États-Unis di faj bi mu gàcce di def lu baax te def na lu ñaaw kon nag asukan kan Diallo jéeri yow yaa am félicitation merci yaa am jaaraama jaraboon kenn du yow nee naa la yow bu la commissaire tooñee defal demande fay lamp yeeg fii bañ ne du tàkk ñu la jàmbaar jàppa jàpp macha allah ndax bu doon Dakar gée bu doon Kaolack da ngay jàpp nii daanu ngay dëgg ree baa nga jàpp jaay ajatu asukan félicitation merci yaayu gongo yaayu Adja Yacine félicitation merci yow coow li yow la riir mi yow la yaay Fat Sarr yaay Fama Kébé su ma waxee loolu naa la Fama Sarr sama xarit bu baax sama doom mi day maa ngi koy ñaanal jàmm fan gudd ak wér yaay Baye Mbaye yal na ko yàlla defal jàmm lépp moom la macha allah tubaarkàlla nuyu ñëpp di la wax ne leen nag ku ragal na nga daw ku ñeme na nga taxaw yaa ngi ñëw dal seen kaw maa la wax lii nday fay takku na ba dëgër tëj taxaw jàkkaarloo gaay yi te boobaa nag tubaarkàlla dinañ aj asamaan si wàcc suuf si randal ñii bi frappé gars yi médecin yi xanaa wax day ferenku yàlla yàlla defal jàmm tubaarkàlla yi bi sa baax lii laa amoon ci may wax asalaam nuyu naa ñëpp bëgg naa ñëpp asif jàppe leen ba ñu waaw loolu wóor na télé bi mujjee juddu gën a xew ci jamono tubaar fakàlla macha allah comme ni ma ko commencé woon rek noonu laa koy defee di santaar yàlla bu baax a baax di nuyu waa Parcelles waa Cambérène 2 gi nga xam ne fa laa dëkk di nuyu njaareem nga xam ne fa laa fekk baax waa kër yéeli ñëpp sama jabar yooyu Jaara Njaay Awa Sow Yaasin yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen béyee di nuyu waa Touba Ndey Gay ak soxna Awa Diop ma nga xam ne ba mu toogee ba tey jógut juba sama mag ju jigéen ja Kaba Sarr di nuyu sama mag Faty Gueye ca Espagne maa ngi lay nuyu bu baax a baax nuyoo bi teg naa ko ci sa loxo di la wax ne la séddaleel ma ko waa Espagne gépp ak Baye Cheikh ca France sama càmmañ lool Malick Sarr ca Italie yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax fàttewu ma leen benn yoon di nuyu sama wasila sama yaakaar tey ëllëg di Serigne Cheikh Touba Sam mi nga xam ne mooy sama bunt ci Serigne ci maam Cheikh Rahima Fall maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla yàggal ci yen bi yàggal ko ci suñu kanam mu yàgg ñoo gunge Fall Njaga Yaaram di nuyu Alaaji Seen ñin ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax wasalaam